mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem di leen baalu xaq day di leen baal di ñaanal suñu borom mu boole ñu baal di jiitati nuyoo yi ak ziyaare ak Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu lañ koy ñaanal jullit yëpp di ko ñaanal taalibe yëpp di ziyaare baax a baax mbooleem waa dëkk bi nga xam ne ñoo taxawal jëf jure ji comme ni ko sëriñ Iba waxee rek sëñ naar muy ñu soññee yenn kàddu rek jëmee ko ci suñu bopp jëmee ko ci mbokki taalibe yëpp liñ ci tënk benn baat la rek mooy ñun ñëpp muy man ak képp ku yaakaar sëriñ Touba nga jéem a xam ki nga am mooy kan mooy ñu fexe ba xam kan mooy sëriñ Touba loolu rek mën naa nekk soññee bi ndax xam ngoogu ñu koy xam moo ñuy muccal àdduna ak alaaxira ñun ñëpp ñu ànd xam ni sëriñ Touba boo doon wër ci àddina tàmbalee fii ñu toog ba keroog nga fi ñëwaat doo gisaat keneen ku mel ni moom ci jamono ñun ñëpp ñu ànd xamaat ba tey ni sëriñ Touba jëf ji mu jëfal yàlla wala jëf ji mu jëf ngir mbindeef yépp buñ doon wër ci àddina ba ñëwaat fii du tax ñu gis ku mel ni moom kon ñun ñi nga xam ne ñun la suñ boroom dogal ñu ànd ak moom li ñu war a jëkk a xam mooy xam loolu rek xam ni sëriñ Touba képp la yàlla mas a jaral mu bàyyi ak njabootam bàyyi ay taalibeem bàyyi ay dëkkam rek ngir liggéey rasulullah mu naan xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi lazi anhu lmadi qasiru ci sëriñ Touba la ko njëkk a dégge ci sëriñ Touba la njëkk a dégge ba tey mu ni bu fekkante ni du bëgg a dimbali mbindéef bu fekkante ni du bëgg a texeel doomu aadama yi lu ma jaral fanaan ci àdduna benn guddi sëriñ Touba ne gis ko ci kaw suuf lawla al quran wal hadith wa manafil wara ma bit fi dunya laylatan wahida si ce n'était pas pour les fils d'Adam je ne passerai pas une seule nuit sur terre ci sëriñ Touba it la njëkk a dégge ba tey mu taxaw ni li tax ma bàyyi samay dëkk juróom-ñetti at li tax ma bàyyi samay njaboot juróom-ñetti at li tax ma génn sama dëkk juróom-ñetti at nekk ci ay mitit nekk ci ay coono nekk ci ay naqar luñ ko nee lan nga jublu mooy mu fexe ba ramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sababu xaybatiya anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi moo taxan sëriñ Musaa Ka doon ko wax naan ko nit woon ak sa dem gi wala nasaraanu te kon giñ naan ñëpp dem niiraanu wax jooju lu ko gën a wér lu ko gën a dëgg lu ko gën a yéeme nit mësu koo dégg mooy nit woon ak sa dem gi wolof nasaraanu te kon giñ naan ñëpp dem niiraanu ndax ni ko bi nga ñëwee dangaa fekkoon ci jamono ngir booba doomi soxna yaa ngay kaan di dëkk seef yi wóor làkk nasaraani ñuy jaxasoo kàngami ak nasaraani ñii defi xaari ñii di ànd ak naari yii doomi soxna daal di samp daara te donga yaak jigéen ñi jaxasoo mel ni saara siri mu ànd ak jaaw yenn jaaw ndaw jaxasoo bambaara fetu jaaroo sëriñ si wëri fàq di daan di tux di foon ña lay doxaa ña lay waj ña lay di mbàndaar ña lay tiraan ña lay wañaani góor ñeeg jigéen jaxasoo caaxaan islam du jooy yëkkat ba génn gàddaay fii ci saw jant fépp mel ni làmbaay Seex Bamba ñaanti barke jiili ni yàlla maay shafi'u kulli jiili maay xaadim rasul fi sudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani buur yàlla signé jox yoneen ba mu signé gaañ a jiital Bamba lisaanu xaalin wërte naag Bamba sëriñ si lisaanu xaalin keroog la Seex Bamba téeñu fab yan ba wét li ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ramu jamono yoneen ba tuubaal yoon bala xam moo di yan ba yeneen xutbi ak ab daale te attanuñ ko moo ko fab di raw gaaña dëggañ di woyte tawtul balaaye suratul alaaf lam ti yàlla sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu bambay kaamil jaayante naag yàlla doodu xaaj rijaali seer na ko mos saaj moom Cheikh Ahmadou Khadim juróom-ñetti at la ko def moom sëriñ Touba juróom-ñetti at yoo xam ne lépp li ko taxan a jug mooy jéem ñoo dimbali jéem ñoo muccal jéem ñoo taxal ñun ñi nga xam ni ñooy xeet rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni kon lii waa dëkk bi def muy Touba Mbéjéen mooy woote ngir sant sëriñ Touba kon kenn ku nekk ci ñun war naa xam ni daf kaa war a def kenn ku nekk ci ñun daf laa war moo xam ngay murit wala doo murit ba ci sax ngay ab yéefar ndax jàmm ja nga am fa nga dëkk sëriñ Touba la ko may ndax sëriñ Touba moo ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadi xuruf nusia lahu manafi al buldaan nee na yàlla mi bind mi dogal bi dogal na ni njariñal àddina njariñal réew yépp mi ngi sama loxo man sëriñ Touba kon foo mën a nekk moo xam muy États-Unis moo xam France ak dëkk bu mënti nekk
boo gëmee yàlla ak boo gëmul jàmm ja nga am mi ngi ci bàyyi ko Serigne Touba. kon loolu war naa tax ñun ñii nga xam ni ñoo yaakaar Serigne Touba ñu sax ci jéem a nekk ci li ko neex talan mooy di ko sant rek ndax sant Serigne Touba sant ko moom rek dañ ko mën a defal. ndax damay wax ni bu ñu doon ànd bu ñu doon xëy bu ñu xëyee di liggéey ba ngoon jot ñu jox sëriñ bi bu ñu xëyaatee liggéey ba ngoon jot ñu jox sëriñ bi duñ jéem a am lu ñu lekk duñ jéem a am lu ñu naan duñ jéem a am lu ñu yóbbu ci njabooti waaye dañuy def suba ngoon lu ñu liggéey jox sëriñ bi di ko def suñ ngir gi dund taxul ñu mën a jot xàq sëriñ Touba. ndax bis Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu def ko ni Mbàkke ak a neexoon maam asamaan ak suuf lépp di xéewal ma di la ko sant sëriñ Touba ni ko Issa loolu taxul nga jot sama xàq de mu ni ko Mbàkke kon ni ñu def mu ni ko xanaa ngeen yëg ni naar bee fi indi xorom si mooy ñu yëg ni lu am mooma. bis am na mag mu ñu wax Serigne Mbaye Sarr dafay jàkkaarloo ak moom ba mu yàgg mu mel ni ku ne ci xaal daal di yuuxu ni ko Mbàkke lu ma am yow Mbàkke lu ma jël di li ko sant muy sa yëf fekk sol na mbubb mu xëcc ko mu xotteeku mu ni ko Mbàkke ba ci mbubb ma sol yaay borom. Serigne Touba jël loxo mu tedd ba teg ko ci bopp ni ko da ngaa gore rek waaye ku dul yow la am mana ni ko naar ba ca gànnaar jiital ay gëléemam bu ko xamee ak bu ko xamul jàmm njëkk a may loolu ci Ahmadu mii la bawoo pël ba ca Jolof jiital ay xaram ak i nagam gàddu yatam di walis bu ko xamee ak bu ko xamul jàmm njëkk a may loolu ci sa waa ji Ahmadu Bamba la bawoo ni ko tubaab ba ca togal sax toog ci bitigam tegalay tànkam di jaay jàmm njëkk a may loolu ba mu koy def mi ngi ko amee ci sa waa ji Cheikh Ahmadu Bamba Xaadim Rasul kon moo tax mu ni ko lu waay mën ci am mi ngi amee ci man Serigne Touba. baneen ba mag mi dafa toog ba mu yàgg xam nga mag mi borom mi àllan bokkuñu ñun ku mel ni man toog ba mu yàgg rek mu mel ni xaal daf koo dugg fekk am na menn mbàjj mu toogoon mu lem ko ba mu jekk fas yéene ko yóbbul sëriñ bi dem ba ci woonu xool ndekete mbàjj moom bi Sëriñ Tuubaa ko joxoon mu dëppaat delluwaat këram ñëw ci néegam tëjji walis bi mu yor wala gaal gi mu yor yéere bu mu yëkkati bu ca rafet ba mu war koo yóbbu demee ba ci woon day xam ne lii sëriñ bee ko joxoon mu xam ne kon lépp lu mu am sëriñ bee mu gàdd ay loxoom teg ko ci boppam di jooy wuti kër Sëriñ Tuubaa bi mu àgg Sëriñ Tuubaa ne ko ana lan moo waral lii mu ne ko Mbàkke damaa toog ba mu yàgg ak cant jóge ci sama xol jëm si ci yow waaye lu ma jël di ko sant fekk Mbàkke loolu yaa ma ko jox Sëriñ Tuubaa ne ko da ngaa gore rek waaye ku dul yow sax lam am man mii Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon loolu mooy waral ni baat boobu muy sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci leen war a sax mooy baat boo xam ni heure boo ko waxee xamal ni yow ak sa borom waxandoo ngeen ko boo ko xamee ak boo ko xamul ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni man lam yakun anniya yarda fal karimu radiya anniya riddan laysa yirim nee na ku ma santul du ma wàññi dara ndax seen borom du denc di ma sant ni ahazani al baaqi xamaani shakara wa inda jundihi falaaxi zakara Sëriñ Tuubaa nee na seen borom bu doon koy tële dafa mel ni sax sant gi dafa rëy ci moom ba mujj dajale ay malaakaam naan leen damaa bëgg ngeen santal ma sama waaji mi Ahmadou Bamba shakarani al jamilu inda jundihi al ghalibi ni'ma wal abdi shakat rabbiya wa rabbiya shakat kulliyati wa inda jundihi shakat shakarani zul aradi wa samaa'i wa falaahi bil ittihaadi suma ni ko borom kaw ak suuf mi nga xam ni moo bind ñëpp moom fu mu du deñ mukk ci di ma sant man Serigne Touba moo taxat mu wax Serigne am sat ni ko ku ma santul du ma wàññi dara ndax seen borom mi leen bind du deñ mukk ci di ma sant moo tax waykat bi la ko wax naan ku yàlla di sab géwal yoneen yi far di say géwal sëriñ si far di say géwal ku la wayul du la soxal ku la way gis ku la way ku la wayul gis ku la way ku yebu way baa mu ndax am nga tànnee fi géwal kon sant googu nga xam ni moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom la ko jaam ñépp ameel war fu ñu toll di ko wax naan ko jërëjëf Sëriñ Tuubaa ci suñu làmmiñ yii di ko sante suñu jëf yii di ko sante sunu kàddu yi di ko sante suñu njaboot yi mooy lu ñu am jox ko kàddu yooyu sant yooyu day loo xam ne dafa war képp kuy mbindeef rawat na ñun ñi nga xam ne nag ñoo aju ci moom ndax bu dul woon aju guñ aju Serigne Touba nee na lu ñu mën a teree dee tàbbi sa war a amul ñun ñi nga xam ne ñun ñooy la kon loolu day firndeel bu baax ni soññee gi mooy kum mënti doon ñu jéem a xamaat bu baax a baax Serigne Touba lim ñu defal xamaat bu baax a baax xam ni lii ñu am àdduna moom daj ñun kese ñoo fi am ndax am na mag bu ñuy wax Cheikh Rajul Almachar nee na mbindeef ñoom ñoo gàtt xel rek maanaam nit ñi naan duñ sant sëriñ waaye nee na suuf sax de boo ci tegee sa tànk soo ko yëgee ak boo ko yëgul xamal ni mi ngi naan Sëriñ Tuubaa mi ngi naan Ahmadou Bamba jërëjëf nee na garab yi dañ koy def gàncax yi daf koy def ndax ni
in kaanatil bulaghaa'u al ardu tamdahuhu fal ardu tamdahuhu wan nabtu wa shajar ñu ni ko ndax ñooñu kese ñoo ko def mu ni déedéet mu ni ngelawal penk ak ngelawal soowu ngelawul penk danaan ba ma jógee penku jëm soowu ba tey uppeegu ma fi ku baaxe ku ragale yàlla ku tedde ku mel ni Serigne Touba ngelawu soow ni ba ma jógee soow di upp ba àgg penku uppeegu ma fi ku baaxe ku tedde ku ragale yàlla ku mel ni Serigne Touba daf ni zaaka xutbun maa fi kajoorin wala fi bawal mislahu naqiyan taqiyan laa bi sharqin bal laa bi xarbin taraahu famdahu man anbahiya nee na ngelawul penku ak ngelawul soow dan naan ba ma jógee penku ak soow ba agsi fii mosuma fee uppee ku baax ku tedde ku ragal yàlla ku mel Cheikh Ahmadou Bamba kon loolu ginnaaw garab yee koy def ak suuf yi ak lépp lu yàlla bind kon loolu dañ cee war sax ba keroog ñuy faatu sant Serigne Touba kese nekk suñu yitte ñu bañ a am beneen yitte bu dul sant Serigne Touba ndax jàng xasida yi ñuy def sant Serigne Touba rek lañ ci war a jublu daayira yi ñuy bokk sant Serigne Touba képp lañ ci war a jublu ndax lim ñu defal sëñ naar dafa yéeme li ñu sëñ Touba defal dafa yéeme xoolal jotaay bi ni mu taaroo xool ni mu taaroo ñu tala toog ci suuf ba tey di xéewlu ay berne yu neex di naan ay naanuwaay yu neex di sol ay yére yu rafet di toog toogin wu jekk te amul kenn kuy ñëw di la di am lenn lu mu ciy teg di fitnaal te loolu laata Serigne Touba amul woon kon bu ñu Serigne Touba mayee loolu rek bu ñu ko mayaan même bu fekkan lii rek la yem ak ñun ci àdduna rek doy na sëkk waxuma laa lan la xew alaaxira àdduna bi lii rek doy na sëkk ndax murit amul benn pression bu tegu ci kawam même boo yorul dërëm sax yow sant Serigne Touba rek moom nga yittewoo même boo yorul dërëm amoo benn soxla lu dul murit na nga def nga ni sant Serigne Touba kon loolu rek doy na sëkk wax dëgg yàlla kon xam naa waxtu wi xaju na te guddi na te kilifa yaa ngi fi bëgg a yëkkati kàddu da doon lu mënta ñàkk rek waaye ñu ngi koy tuubal bu baax a baax kàddu yooyu nag mi ngi tàmbalee suñu jëmm yu xeebu yii jëm ci képp ku may dégg ak fu mu mënti nekk du ëpp fi xam-xam ngir wax ko waaye yëg-yëg bu ñu am ci sëriñ bi la rek la yëg-yëg bu ñu am ci sëriñ bi xam ni sëriñ bi ba tey nit ñi waxaguñ ñu ko dañ fi nekk rek naan ñu mi ngi feeñe jamono Mbàkke Bawal 27 lañ ko mujjee gis waaye dañ ñoo war a wax dëgg-dëgg sëriñ bi buñ ñu ko waxee daanu jariñu te lépp lu ñu bëgg ci àdduna dinañ ko xam àdduna ak alaxira kon ñu ngi wàcce kàddu yi foofu di ziar baax a baax mbokki taalibe yépp ak mboolem kilifa yi fi teew yépp wax ne wa aaxir daawatina an alhamdulillahi rabbil alamin